naa si jël benn exemple bu ndaw bi nga xam ne moo koy firnde li firnde exemple boobu mooy coow li am jamono ji weesu diggante Ganna Mésséré ak ki nga xam ne mooy Abdou Ndaw mu xaddamu baay boobu n'est-ce pas mais c'est terrible et dafay wane ni y a un malaise ci biir Sénégal bi dafay wane ni y a un grand malaise et que gars yi seen bëggeel ak seen waxtaan bi wallaay du dëgg xam lu tax ma du dëgg dama si xam ñu bëri ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñeneen ñëpp seen ay noon lañu dañoo bañ seen sëriñ xam naa ko si ay murit xam naa ko fi sax si ay taalibe Baay xam naa ko fi si ñeneen ñu dul ñooñ si laayeen ak si ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñëpp képp ku mënti wax da ngaa bañ sama sëriñ nit yi dañoo suñu ay noon lañu dañoo soxor dama ne dëkk nag bu nit yi déjà amee arrière pensée nit yi dañoo bañ sama sëriñ ma ne képp ku wax même objectivement kenn la déglu te kenn la faale lii mooy premier malaise. Ganna Mésséré dafa tooñ ku waxul dafa tooñ naa féq nga dama ne su taxawee di jël sëriñam di màggal kenn bañu fi ko màggal sëriñ booy màggal sëriñ bul dëgg sëriñ jàmbur boo ko defee sax war nga sëriñ sëñ Touba santaanewul ñuy tuuti sëriñ jàmbur sëñ Touba ku màggal mboole mi walu yàlla ku dem seeti Masaalikul Jinaan jàng ko xam ni dafa ne su yoon yëpp ñoom ñëpp ñu ngi doon am itte yóbbu doomu aadama yi ci yàlla màggal leen fonk leen mais bu leen tudd nit ki tu n'es pas obligé tudd sëriñu keneen piétiner ko ba pare c'est extrêmement grave ay taalibe di kontaan di jubilé ci nit ki lu mu dëgg nit wala lu mu piétiner sëriñu jàmbur li nga xam ne soo ko waxee xam nga dina metti taalibe keneen mais loolu amoo droit wax ko n'est-ce pas amoo droit wax ko n'est-ce pas léegi nag bu nit ki waxee ko ay kilifam kenn woowu ko ne ko bàyyi li ngay wax bëggatuñu ngay wax si bëggatuñu nga tudd sax sëriñu jàmbur nga tudd turam sax mais du yoon n'est-ce pas donc buñ ko deful mais ko kon li muy wax noonu am nañu mu neex ci biir këram am na ñi nga xam ne ñu ngi kontaan saa ñu dëggatee sëriñu jàmbur yi et loolu bokkul ci jàngale mag ñi bokkul ci jàngale Cheikh Amadou Bamba bokkul ci jàngale Sidi Hadj Malick bokkul ci jàngale El Hadj Abdoulaye Niass donc aujourd'hui lii reewaande la ci tudd yëfu tudd sëriñ jàmbur di ko tuuti naan non excusé du wax bi il s'est pas excusé si man il s'est excusé il s'est pas excusé il est coutumier des faits et man wax dëgg yàlla man xam naa ne du ko bàyyi dina ko continuer ndax déglu naa ko ci ay si audio déglu naa ko muy wax jaar-jaaram di wax ay coonam di wax sonnam te xam naa wax yii muy wax xam naa li mu koy andil ci teraanga li mu koy andil ci ay kër li mu koy andil ci ay oto wax yii muy wax du ko bàyyi n'est-ce pas il faut léeg-léeg muy caw sëriñu jàmbur yi il faut léeg-léeg mu dóor sëriñu jàmbur yi et que ñeneen ñooñ nag ñoo war a am xel xar ndax gis naa nu ko gars yi di saaga ndey Ganna Mésséré yelloowul ñu koy saaga ndey ndax jullit la même bu dee li mu waxu xamadi la waaye jullit la nit la ñoo bokku réew mi n'est-ce pas waruñu saagante ay saaga moo dul yoon si kuy wote sax ni yow taalibe cheikh nga mais waroo saaga waate pourquoi su xasee sëriñ lu tax nga koy saaga ndey nit ki waroo accepter ñu lay tirer vers le bas nit ki waroo ko nangu donc dafa tooñ gi mu tooñ kenn remonté wu ko li bretel n'est-ce pas yamul foofu benn muxaddam ñëw di ko tontu ñu wax Cheikh Abdou Ndaw kooku moo gën a tooñ kooku li mu taxaw di wax bu grave la wax dem ba jël jàpp dog même bu dee si privé dama ne même bu dee si privé ku ne suufiyanke nga jàpp kurus na da ngay jàpp dog pour defal ko benn nit nga def kook nga ñàkk ko def ba nga ko xalaatee am iraada bi kese fa nga moyee fa nga tooñee fa nga wàccee yoon loolu du taxawaayu taalibe cheikh rawatina yarekat yow nga ne yarekat nga ci yàlla di defar ay doomu aadama yow waroo nekk kon ku émotif n'est-ce pas waroo nekk quelqu'un bi nga xam ne tu réagis au pif nan da ngay joxe ay dokat nañ ko rey ak yàlla na yàlla allahuma damir lii da nga war a rus lii gàcce la ci ki nga xam ne mu xaddam la lii gàcce la n'est-ce pas dara gënu see ñaaw nag te dara gënu see metti muy bëtu naan maa ngi baalu àq n'est-ce pas ginnaaw ba nga waxee ni képp ko deful war nga Cheikh Tidiane te yow après nee nga defoo ko n'est-ce pas donc nañu ragal yàlla si li ñuy def wax ju ndaw ñi kese andi na gis naa si su may compter ci YouTube gis naa si lu ëpp 30 vidéos gis naa ci ay post yoo xam ne kenn ku nekk mu ngi wax ñi di saaga ñi di xas ñu jéggalu ñu ñàkk jéggalu problème bi Babacar maa ngi lay ziar bu baax a baax problème du jéggalu bi de mais problème bi mooy wax yu ndaw yi li mu mën a créer ci malaise li mu mën a créer ci passion mais il y a des passions extraordinaires dans ce pays n'est-ce pas passion yooyu c'est extraordinaire Babacar Sadikh nit ki warul emporté par la colère taalibe ki nga xam ne mu xaddam la yarekat la maam dañ koo seexal amul droit naan dafay jël ay dog pour saaga pour reyaate
amul droit sax di jël ay dog di sàkku leneen dul yàlla ji nga wérd turu yàlla nit ki warul si sàkku leneen lu may yàlla lépp lu ci sàkku ginnaaw yàlla mooy na yàlla te bokkaale na yàlla rawat na nag kuy taxaw ne dafay jël ay yaa muntaqim 1000 fois ak nan dafay te déjà muxaddam sax xanaa yow soo fekkee war nga am bagage sax pour mën a éliminer kenn quelqu'un bu def la sonal te di tooñ di yàqee ci yoonu yàlla pas ku taxaw xas sëriñ mais waroo sax dana koy jéem a yàq te koy jéem a rey loolu du yëfu kilifa donc fee bu ndaw boobu rek dafa wane que y a un malaise entre les confréries au Sénégal lii moo tax ma gis ni notre soi-disant paix entre les foyers religieux elle ne tient que sur un petit fil n'est-ce pas donc nañ def très attention. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baolinfo.